asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mbokk yi mel ni ñu ngi fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké mu mel ni rek mbokk ñu ngi fas yéene rek amal jotaay gu am solo ci kanam tuuti daañ ci ànd ak Serigne Khadim Diakhaté l'homme fort tabarkalla moom it ci gox gi nga xam ne rek moo di Touba mosquée waaye tamit ñu mën koo fekk itam kii bërëb bu sell bi tamit di Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal waaye tam mu mel ne waa équipe technique bu info rewmi laa àndal ñooñee nga xam ne tey jii tamit yaatal nañ ko ba fii ci diwaanu Touba ma ñëw fekk si leen tabarkalla ci caméra bi tamit di nuyuwaat bu baax a baax Lamine Lam ak diggee événement ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax kon ci kanam tuuti daañu ànd ak Serigne Khadim Diakhaté l'homme fort. ñu leen ko waxee ci entrée bi ci dugg fi nga xam ne moo di bërëb bu sell bi di Touba Mbacké mu mel ni rek nañ leen ko waxee woon muy Serigne Khadim Diakhaté ñu dippe itam l'homme fort loolu daañu ci waxtaan bu baax a baax Serigne Khadim Diakhaté ñu ngi lay asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mountakha ñu ngi lay fay wax dëgg waaleykum salaam fii ci Sëriñ Khadim Diakhaté mu mel dañ la li nga xam ne rek dekkantal li nga xam ne maanaam ab tur woo xam ne dañ la ko dàkkantal mu mel dañ koy xaw a dégg ci nasaraan tuuti bu ñu nee Sëriñ Khadim Diakhaté l'homme fort lu waral li ni mel kan moo la ko tuddee fu ñu jëppee tur boobu fan la jógee. waaw tur boobu de sama xarit yi ay ivoirien ñoo ma ko tuddee ci ay aajo yu ñu amoon dem ci fu bëri mënut a faju yàlla dogal bañ ci ñaanee rek mu daal di jàppandi ñu tuddee ma ko. Sëriñ Khadim Diakhaté mu mel ni tam taxaw ma laaj la tey bu ma doon laaj tey kan mooy Sëriñ Khadim Diakhaté lan nga ñu tontu sa jaar-jaar ci wàllu asraar li nga xam ne tey dañ cee toog muy wàllu asraar ak ci wàllu paj bi nga xam ne yàlla saa borom bi jox na la ko ki ndono la way laa itam ab jaglele boo xam ne dafa nekk ci yow way laa itam dañ ab ndigal la sas la. waaw ndono la ba pare itam ma jàng ko sëñ Saliou Mbacké moo ma yar ba may nekkee tout tànk tërbiye ma ba wàccee ma. la ma digaloon mooy na nga jàngal juróomi nit bañ mokkal alxuraan na nga bind juróomi kaamil sa loxo jox ma nekk naa njàppandal nekk naa ndookaa xel kom sax jot naa faa dem ci ña ko sanc laa bokk ñi may seetaan bu ñu ma gisee dañ xam loolu. Sëriñ Saaliw ba ma fay ne guddi gi jot bu ñëwee maa koy fanaane bés ba bët set mboolem li mu daan jaaroo këriñ yi maa daan wuti saako këriñ yi maa ko daan booyalal muy jaaro lii nekk ci man daal ginnaaw yàlla moo ko ci def waaw ñu koy ñaanal yàlla baax yàlla yokk leeram tas ni ci barkeem. mbokk yi mu mel ni jotaay bu nar am solo lool mu mel ni itam fii ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké muy fii nga xam ne moom rek moom lañ ko fekk si fi mu di Touba mosquée waaye tamit dina nekk itam ci bërëb bu sell bi di Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké Sëriñ Khadim Diakhaté mu mel ni dañuy ñëw daal di ñëw ci wàllu dindi liggéey ak wàllu cat wàllu dindi liggéey dama dégg ñu ne Sëriñ Khadim Diakhaté képp koo xam ne tey dindi na ko liggéey moom am na yoo xam dindi bi yomb na waaye ba nga xam ne buñ la ko defaatee dootul del si loolu lu jafe la bëggoon naa ci ay leeral. jërëjëf loolu lu jar a leeral la ndax ñu bëri mën nañoo toj liggéey waaye man su ma dindee liggéey dootul la jàppati ndax góor juróom-ñeenti bën moo ne ci yaram bi man li ma lay jox bu la neexee mën naa dindi liggéey ci benn fan day fekk nga sangoo ko juróom-ñeenti cangaay bu la neexee nga def ko juróom-ñeenti cangaay bu la neexee nga def ko juróom-ñeenti fan bu dee jigéen la. jigéen ñu bëri dañ ciy juum naan fukki bën la yor moo ne ci yaram bi waaye jigéen fukki bën ak ñaar moo nekk ci yaram bi ndax ñaari ween yi moo tax ñaari ween yi muy nàmpale day génne bën la day génne soow loolu tax jigéen boo koy faj fukki fan ak ñaar lay doon waaw loolu daal am nañ ci tegtal yoo xam ne incha allahu ku liggéey jàpp wala cat boo ñëwee suñ ko liggéeyee ba mu àgg ñu boole ko garab yi muy àndal nga boole ko kaani te boo koy sangoo ndox mu tàng nga koy sangoo day daal dañ ci saa si ku la bañ sax waxuma la ku la liggéey waaye ku la bañ sax wóor day dugg suuf wóorut wallaahi. waaye ban moo ci gën a garaaw ñoom ñaar ndax tey sëñ Khadim jotoon ci yow dafa jafe ndax tey dañu mujj déplacé ñëw fekk fii ci bërëb sell bi di Touba Mbacké wàllu liggéey ak wàllu cat ban moo ci gën a bon gën a doy waar. ñoom ñëpp a yem sax waaye cat moom moo gën a bonati waaw cat moom dañuy wax ne bu rëyul semmal waaye man lu mu ci mën di doon ñoom ñaar yooyu su ma la ko defee li may def bare ñu boole ko xeer yi muy àndal. boole ko kaani dégg nga ñu sangoo ko ndox mu tàng incha allahu liggéey moom day da nga ci daal di noppalu moom waaw bañ la sax wóorut maam nga sangoo ko nit bañ la sax wóorut ci moom. waaw mais bëggoon nañu xam tamit am na ñoo xam ne seen wàllu noonu léeg-léeg nga dëkk ak yaa ngi dëkk ak seen noon te xamoo leen loolu tamit ndax du jafe-jafe ndax noon mënoo ràññi ni kii sama noon la way laa tey dañ ne koo gis ci kaw suuf am na noon am na yoo xam duñu la mën a génne mukk lu dul jàmm ngir am ndam saa soo timee say noon am ci ñoom ndam am na ñoo xam ne moom loolu moom foog bëgg nañ ko lool.
waaw loolu moom mooy nit da ngaa war a fonk sa bopp aar sa bopp yéene ñëpp jàmm te aar sa bopp waaw boo aarul sa bopp rek moom gars yi moom dañ la koy daal def moom waaw. léegi ma daal di ñëw ci nag ñi nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu kayit moo xam ni tamit ñi nga xam dañu am wàllu jafe-jafe wàllu xëy wàllu liggéey bëri na am na ñoo xam ne wax fa dëgg yàlla ñu ngi toog ci ay liggéey yi dul jeex yor nañu ay diplôme waaye wàllu xëy jafe na leen kayit yi ñu toppatoo mu dëgër ci ñoom ñooñu tey bu ñu la doon déglu tey te it l'homme fort ñoom lu waral turu l'homme fort boobu nga xamante dégg naa ko ci ivoirien yooyu nee nañ loolu moom dañ cee teg tànk. waaw incha allah loolu moom yàlla ñu ngi ciy sant yàlla képp ku am bépp moodu boo xam da nga am jafe-jafe kayit incha allah buñ jokkoo ba déggoo incha allah da nga daal di am kayit ci nam gën a gaawee waaw maanaam am na benn tur yàlla boo xam ne sirru boobu Touba Mbacke gi man rek maa ko fi amoon ak benn kilifa gu mag du jar may wax turam dafa ma daan woo këram rey xar yenn ma ganale ba ngoon ma Xaadim ndax xam nga ma def li tax ma def lii ma ne ko déedéet mu ne ma am na sirru boo xam ne dañu maa wax ne maa ngi yow rek ko am te dama bëgg nga fonk ko waaw te bu ko liggéey mukk fi amoo ñeent fukki at waaw fi ne nii nag mën naa ko liggéey ndax am naa ñeent fukki at waaw waaye loolu moom ku amul kayit xam nga yàlla moom kum aj nga aju suñ ko ku amul kayit suñ ko liggéeyee aj ko ci kaw garab booy wut kayit di am kuñ bëgg a wàcce mbaa ñu bëgg a suufeel sa mbir buñ ko liggéeyee ci suufu tur yàlla bi xam nga yàlla kum joggi moom dootu feeñ waaw moom kenn dootu la mën a yëkkati sir boobu daal mag gën kilifa gu mag ñoo ko amoon fii ñun ñaar rek fi am te moom yàlla dogal na wuy ji na jiitu na. waa tey nag li gën a tax tey ma toog ak yow mu mel ni ñu bari dañu bëgg a wax ni itam suñu yegsee kër Serigne Khadim Diakhaté soble bi dañ koy faral di gis muy soble bi may séen soble bi bëggoon nañu xam ci lan lay dox ak xortu gerte bi nga xam ne dañ la koy dippee noonu naan la soble ak xortu gerte moom doo tàggoog moom lu waral lii soble bi. jërëjëf soble bi moom maanaam wàllu nopp ak wàllu jubale moom fii la dëppee xam nga li ma la ci jox misaal soble ndax jigéen mën na sëgg di dagg soble te bëtam jooyut. góor sax bu ko rombee moom moo ko mënatul attan moom. waaw léegi nag maanaam li ñu ciy liggéey suñ ko yettee ba dugal ci xaatim bi ñu ciy dugal ak tur yi ñu ciy dugal daa ci delluwaat li ñu ci yettee woon nga suul ko fuy sedd bu la gisul day jooy waxuma la bëgg waaye bu la gisul day jooy noonu nga tiimee soble di ko dagg see bët di jooy su ma ci dugalee nopp gi ma yor ba si kar ko wallaahi bu la gisul jooy waxuma la bëgg de day jooy du tam jàmm. waaw sëñ Xaadim nag dafa am jigéen ñoo xam ne moom dañoo dëgër moom. jàpp leen yombul de dafa am ñoo xam ni dëgg-dëgg da ngay ñëw sax ku góor ki bëgg ko naam sax mën nañu xam ne borom këlam la waaye dañuy dàq rek la ñu dëkk. lii amul fii gisoo benn sëriñ bi la ma sa woon lii amul fii lii ci jaaxanke yi laa ko jëlee. jaaxanke yi waaw. foofu ban dëkk la. ñu ngi ca Marsassoum ca Casamance fa laa jànge lii danaa nopp tam ci xottu gerte waaw damay dindi kemb yi bind li muy bind dugal ko ci gerte gi kebelewaat ko. daal koy laxas jox la nga takk xaj ak muuf sax mën naa leen jubale wallaahi alazim. léegi ma mën ci jigéen bi nga xamante ni dañ koy faral di gis Serigne Khadim Diakhaté mu mel ni kenn xamul lu mu doon yaa gis tey xëy na borom kër yoo xam ne ñu ngi dem di daani seen doole bàyyi fi soxna yi nga xam ne ñu ngi seen bàyyi leen ginnaaw dafa am soxna yoo xam ne daanaka mënuñoo téye seen bopp xëy na dañuy dem di def naka su du noonu buñ ma bàlee ci kàddu yi maanaam di jaxasoo ñeneen ñoo xam ne du seen borom kër te loolu kenn xamul lan la ñii boo leen laaj am na ñoo xam dañ koy def ba noppi daal di rëccu ne tayuñu ko ñenn ñi xëy na seen xeetu bakkan na leen topp loolu lan nga leen ci mën a dimbale ñi nga xam ne ginnaaw si ñoo ngi bàyyi seen soxna ginnaaw. loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla am nañ ci solution yu wér yoo xam ne moodu bu tukki mbaa ku mën a doon te nga bañ gaa yi ni ko gaa yi waxee te nga bañ gaa yi reer sa ginnaaw danga ñuy woo rek wala nga seet suñu am nañ bañ ciy liggéey boo xam ne soo ci dugalee sa turu ay soxna def ko ci béjjën sul ko sa buntu kër soxna si su génnee kër gi romb béjjën bi góor gu mu demal boo ko timee doo ko mënal dara góor goo xam ne tamit da ngaa ñëw dugg si ci kër waa ji bëgg a ginnaaw boo rombee béjjën bi doo mënal soxna sa dara. am nañ ci beneen boo xam ne soo ko sangoo noonu nga tooyee rek nga seeg sa soxna du mooy yàlla. am nañ ci beneen boo xam ne suñ ko liggéeyee ci kànnaar te jaale ko ak sa tur ay soxna keneen ku ci dem da ciy kole waaw. boobu de baaw moo tax loolu wóorul de moom. waaw loolu tooñ la soxna si jàmbur moom maandu rek. am nañ ci bu gën a doy waar nag mooy bi nga xam ne ci ndawal lañ koy liggéey xam nga ndawal ak ndawal ñooy njaaloo ñaari cër yi njaaloo ndawal lañ am nañ boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci ndawal wala res dañ koy yatt ndawal res bu ñor la ñuy wut yatt ko pax
su ko defee ku góor ki su ma woowee du ma mën a wax lépp ci télé bi su ma woowee danaa ko wax na mu koy defee su ko defee ba noppi bu fekkee da koo tàbbal ci foos geneen góor gu dugal ci soxnaam moom day saakara sa day def ay góom rek di dagg. mais yooyu xam nga am na yenn yoo xamante ni bu xasee ba dugg ci ba loolu dal la ñu ci bëri dañ naan la moom amatul saafara wala ñu ne wa ilaa sax kala ko defoon moo ko mën a dindi ndax loolu am na loo xam ne tamit bu ko nit ki defee léegi nga gis ko léegi nga ñëw ci kenn kat mënu la yaa tooñ de man day mënuma même bu ci mënee dara sax danaan la mënuma ci dara moo tax wàllu xeetu xam-xam yooyu ndax moo ñu dox ci réew mi fii. waaw mi ngi fi am na xam na nag bëriwul nag ndax xam nga li ma la wax ni tey bëriwul ñu la ko wax. waaw wante tooñ daal dafa baaxul nit daal day maandu li ci jot li ma ci digal nit ñi daal mooy nit day maandu ci soxna si jàmbur daal des cee maandu li ma lay wax noonu ci res bi su fekkee ne dañ koo liggéey res bi ñorul bi suñ ko liggéeyee noonu jox góor gi yettal ko pax wax ko liñ koy ci wax mu def ko ci su ko defee ci foos képp koo xam ne dem nga ci sa affaire bi day def ay góom rek kenn du ko mën a faj su fekkee sax da koo suul ci am na fu mu koy suul du ma tudd tur wa moom ku dem ci soxnaam sax moom da ngay dugg suuf da ngay ñibbi àlaxira. kon mbokk yi mu mel ni dégg ngeen li ñuy wax ci wàllu xëy na ci kàddu njaaloo baaxul dégg ngeen ne ko sëñ Xaadim Jaxate waxee mu mel ni kon bu borom këram génnee dem tukki wuti ñu bëgg a reer ci ginnaawam loolu du wóorut ku nekk na nga yem ci la nga moom mu nekk loo xam ni loolu la yàlla saa borom bi wax kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax mbokk yi mu mel ni sëriñ Xaadim Jaxate la ba léegi rek l'homme fort ni ko Ivoirien tuddee kon ñu koy bàyyiwaat xel bu baax di ngeen ni mu ko waxee ñu fekk ci waat ko fii ci Touba mosquée waaye itamit nañ ko mën a fekk itam ci ndindi Cheikh Mamadou Fadal fi may daanelee am na ñoo xam ne loolu sonal na leen sëñ Xaadim ndax faw ma tàbbal ko ci mooy ñi nga xam ni dañuy faral di jëfandikoo xeetu tux bu mu mënta doon tux yi bari na am na ñoo xam ne dañuy jafal rek foo leen fekk dañuy jafal daanaka bu ñu amee seen salaire sax mën nañ ne fa lay yem te du ñu xam lan la benn bi itam mooy ñi nga xam ne tamit dañuy naan ci xeetu naan moo xam sàngara la moo xam xeetu naan bu mu mënta doon moom it naan rek la ñuy wax ci xeetu naan yi nga xam ne xëy na amaana suñu borom gërëmu ko ki ko bëgg a bàyyi am na ñoo xam ne dafa mel ni siyaatin dafa dem ba laxasu ci mënuñu koo bàyyi. waaw loolu am nañ ci tegtal loolu moom dañ koy dindi ci lu gaaw incha allahu doomu goro bu weex rek ci lañuy defar li ñuy defar incha allah boo ko naanee donte loo nekk sulaar moom da ngay bàyyi naan incha allah. mais nag dafa am ñoo xam seen yaram moom bu naaj bi tàngee sax du ñu xam fi ñuy jaar moom. waaw loolu ci dara tegtal bu wóor rek moo am solo te lii wóor na def nañ ko defati ko incha allah képp koo xam ne da ngay jëfandikoo ñollu mbaa ngay tux mbaa ngay sàcc te bëgg koo bàyyi boo ñëwee incha allah da nga ko bàyyi. fi may daane lay sëñ Xaadim Jaxate tabarkàlla muy tamit am na ñi nga xam ne xëy na éducation yi ñoo bokkul fii ci biir réew mi muy Sénégal diwaanu réewum Sénégal ni ñuy yaree ak tamit ñi nga xamante ni tam ni ñuy yaree ci yeneen réew bokkul li ma fa bëgg a xam rek mooy ngir sa njaboot mën a doon benn foofu am na ñoo xamante ni boo gëddee sa njaboot sax am jafe-jafe ngir boo leen ñu mën a doon benn nekk ay xarit ñëpp déggoo ñëpp nekk ci jàmm ak salaam loolu tamit war nga cee dimbale askan wi. waaw loolu moom am nañ ci liñ ciy liggéey loo xam ne soo ko xasee def ba sangoo ko sa njaboot yëpp dañ lay déggal waaw donte da ngaa nekk surtout nag maa ngi koy kii ñi nekk bitim réew nga xam ne foofa seen i luwaa ak suñu luwaa bokkut su ko defee boo bëggee sa njaboot déggal daal ba jokkool ak man gaaw la woote rek incha allah waaw daañu la dimbali daal ba sa njaboot déggal la topp la incha allah. jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info réew mi point com mbokk yi mu mel ni rek ñoo ngi fi dalaloon Serigne Khadim Jaxate l'homme fort tabarkalla fii ci diwaanu Touba Mbacké waaye ci adresse bi ñu ko fi fekk itam ci bërëb gox bu sell bile di Touba mosquée waaye tamit léeg-léeg ñu koy fekk ci gox bi nga xam ne moo di Ndindi Cheikh Mamadou Fadal lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu info réew mi point com. waaw maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla ngeen jëm ca kaw ba sut Al Jazeera sut CNN waaw sant naa leen bu baax. di ko ñaan la rek allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal taw feex ak tay si rek na jaaxa defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci barke Serigne Saliou Mbacke mu yàgg fi lool di jëflanteeg askan wi itam saa borom di ko ci defal ndam yàgg lool itam ci kanam mu njaboot gi mbokk yi mu mel ni rek numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom noonu moo ngi noonu rek affiché ci écran bi yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 501 61 80 77 501 61 80 wala beneen numéro bi 76 491 97 57 76 491 97 57 mbokk yi loolu mooy numéro Serigne Khadim Jaxate mbokk yi lam foor
mbokk yi ñu nuyuwaat mboolem équipe technique bu info rewmi point com mu mel ni itam ci wàllu caméra bi maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen sant fii ci diwaanu Touba Mbacké mu mel ni itam yéen ñu ngi yittewoo rek mën leen fekk fii nga xam ne moo di ci Touba Mbacké ñu nuyu sama xarit soppe itam diggee ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun boobu ba léegi itam ak Lamine ñu ngi koy nuyuwaat bu baax Lamine Lam sama turandoo tam ziar nañ ko bu baax ci wàllu caméra ci liggéey bu am solo bi lé mbokk yi ci wàllu présentation mi ngeen ci doon ànd ak seen bokk taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf